dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. alxames fukk ak ñeenti fan imaamu koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yamoo ak alxames ñaar fukk ak juróom-ñetti fan yi sanwiye atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci fukk ak juróomi fan yi noor. dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi ci wolof ci saabal.com bu ngeen taaxir loonu dikk ak yéen ci li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Fallou Sylla. xibaar yi li ci gën a fes bokk na ci Cheikh Abdou Bara Dolly mi xamle ne kalaame gi mu bëggoon a def jëm ci sart bu yees bi ci jamonoy cëtëng ji waa PDS ñoo ko gàllankoor. maître Moussa Diop nërmeel na bun xataab Sylla ba noppi teglu loxo sàqi Dakar Dem Dikk yi ak seen moomeel. Covid fukk ak juróom-ñeent bi dugg na ci jàngu neef Cheikh Anta Diop faat na fa kenn nit lu ëpp ñaar fukk amee nañu jàngoro ji ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ñu ko njortal lii ak yeneen i tomb mooy doon taxañu xibaar bi bu ngeen taaxirloonu dikk ak yéen ci firi feccee gi. Seexuna Jaxate Beleel bëgg mburu moo ne ci xarala gi dal leen ak jàmm ni nu ko waxee woon Cheikh Abdou Bara Dolly xamle na ne jotoon naa dagaan fukk ak benn torlu ba ñuy wétt sartu yu yees yi ñeel mbas mi waaye nee na waa PDS ñoo gàllankoor mbir mi Dame Bamba Dieng. sartu yu yees yi jëm ci jamonoy cëtëng ji indi na ak pëccxoo ci ku jegi Cheikh Bara Dolly nee na kenn dugalul càkkuteef li mu defoon te mu mënoon a dakkal wétuk sartu boobu ci kanamu ndiisoog ndey ate yi jotoon naa waxtaan ak njiitu libéraux yi ba amoon ci fukk ak benn torlu waaye waa PDS ñoo tee mbir mi antu Cheikh yokk ci ne def na wareefam donte sax day wét ci xeex bi te it jamonoy cëtëng ji ñu wutal sartu yees dëppoowul ak yoon ndax day néewal doole ngommulaan gi xamle na ni Maam Jaara Faam ndokkeel na ko ci xeex bi waaye nee na léeg-léeg soxna si day dugal mbiri boppam te loolu àndul ak xeexal ku jegi waaye bokk gis-gis ji jeexal ay kàddoom ni Abdoulaye Wade xamul ne jàmburi PDS yi seen bopp dong lañu fi nekkal Dame Bamba Dieng saabal. coow li doxoon diggante maître Moussa Diop ak bun xataab Sylla moom maître Moussa Diop mujj na koo nërmeel ba noppi teg loxo moomeeli Dakar Dem Dikk yi moo sekk saalix ci ay leeral. maître Moussa Diop teglu na loxo sàqi lijjantik askan wii di Dakar Dem Dikk ngir mën a jot ci neexal yi kii ko wuute ci bopp lijjanti gii di bun xataab Sylla na joon seen xiiroog ngaayoo gaa ngi tàmbalee ginnaaw ba ñu dàqee kii di maître Moussa Diop ci ndombal tànk loolu moom nag ca la jaare dem jure ji ca yoon moom mii di njaatigeel AG jot na ngir ñu teg loxo yooyu la sàq ci limup koppar yi muy laaj ba ñu leen di àtte looloo waral àttekat bi jël dogal bi ci banque bu lijjanti gii di Dakar Dem Dikk muy Le Source a xamle ngeen doon ci ànd ak seen nattaango Mor Seck Saliou saabal. ci wàllu yoon Iba Thiam mi fi faatu woon ci anam yu doy waar ëttu àttewaay bi joxe nañu seenub dogal ñeel Dame Amar ak ñamu àndaloon tëj nañu leen juróom-benni weeri kaso Fatima Sahara Fall lañu ci àndal ci ay leeral. atu àttekaay yu jubbanti gi joxe na dogalam ci mbirum Iba Thiam Jaaja Taal Fatoumata Jacqueline Rigal ak Jibril Njogu Baseen daal di nañu leen tëj juróom benn weer yu ñuy tëdd waaye loolu nag tëddoon nañu ko ba noppi takk der bii di Lamine Jeeju moom juróom benn weer yu mu dul tëdd lañu ko daana kii di Loti Ba ak Amadou Ñaan moom toppeetuñu leen dara leneen li mooy atu àttekaay bi jox na njabootug Iba Thiam mi doon laaj benn tamñareet ci lu toll ci juróom fukki tamxarit ci sunu xaalis ci kàddu gi Fatima Zahra. Covid fukk ak juróom-ñeent bi dugg ci jàngu neef Cheikh Anta Diop mel na ne mi ngi defi jéego jot na faa faat kenn nit ak lu ëpp ñaar fukki nit ñu laale ci jàngoro ji Mbaye Babacar. mbir maa ngay wulee ñaay ca jàngu nepp Cheikh Anta Diop démb ci suba ba muy waxtaan ak RFM Mor Ndiaye di njaatige kuréelu corona ca jàngu ne ba siiwal na xibaar yu yéeme kenn xamul woon ne jàngu nepp Cheikh Anta Diop amee woon na corona ba benn ndonga faatu ca ak itam ay fukki donga ak liggéeykat yu laale ak jàngoro ji ci loolu tegu na ci wàllantegu takkarnaase doore ko ci ay bis bii nu génn ca makkaanum ESP te noppee guddi yokku ak ñeenti jarak yu yees ak itam ñeent fukk ak juróom-ñaar ñooñu ber ca seeni dëkkuwaay ca jàngu ne ba ca Touba la nu jëm ak njabootu murit gi nekkaat ci dëj ba léegi ak faatuk Serigne Jili Mbàkke mi doonoon xalifab Daaru Salaam nu ànd ceeg soxna Linguère Bousso.
Serigne Djily Mbacke mi xalifab Daaru Salaam moo wàcc liggéey démb ci àllarba ji moom mi ne woon taawub Serigne Modou Mamoun Mbacke moom Maam Cheikh Anta Mbacke te toogoon ci xalifa gi weeru septembre atum 2020 kilifa diine gi denc nañu ko démb ginnaaw jullik tàkkusaan ca Daaru Salaam di gox bu nekk diggante Touba ak Mbacke mu nekkoon Linguère Bousso ngir saabal. jërëjëf soxna Linguère Bousso noo ngi koy jaal mbooleem jullit ñi rawatina murit ñi tey ñaan sunu borom mu yërëm ko te jéggal ko xaare ko guyaar loolu moo jeexal xaajub njëkk bu xibaar yi bu ngeen taaxirloo nu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bàkk wi lay doon. jërëjëf sëñ Jaxate bëgg mburu ñaareelu xaaju xibaar bi dañu koy door ak xibaari bitim réew yi di ci ànd ak soxna Ndey Awa Jóob soxna Ndey Awa Jóob nuyu nanu la noo def ba yaa ngi ci jàmm. Fallou Sylla maa ngi lay fay noo ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah noo ngi nuyu ak siyaar mbooleem ñi ñuy teewlu ci xibaari saabal. tubaarkàlla soxna Ndey Awa Jóob xibaari bitim réew yi loolu ci indil tey lu ci gën a fës. jaajëf sëñ Fallou Sylla xibaari biti réew yi dañu koy dooreek ca la rote ca waxtaanu kilifay réew yi CEDEAO yi mooy xaalis bu ECO mën na bañ a génn lu jiitu atum 2025 njiitu réew yi ànd nañu randal li ñu naroon jëmmal ci seen déggoo ci mbir mi ba janvier atum 2024 ndax mbas mi. ca Cameroun moom lu toll ci juróom fukki nit ak ñeent ñoo ñàkk seeni wakkan gannaaw mbëkkante ndàbb akub sëfaan bu nu sukkandikoo nag ci Awa Fonka Augustin may jaraafub dëkk ba ña ca faatu kenn mënu leen xàmmee ndax lakk gu metti nu dem ba réewum Liban foofa nag ñeent fukki nit ak juróom ñoo ami gaañu gaañu ca jàppante ya fa amoon ngir ñaawlu terek ngénn gi ñaar fukki fan ak juróom ñetti janvier dina nekk bésu bu ñuy jàpp ndax San France ya féete ca Sénat dinañu dugal sartu buy dakkal noteel gi France am ci xaalisub réewi Afrique soowu jant yi te ak pas laloon ko. xibaari biti réew yi nu jeexale ko mbir mi nga xamante ne ni kii di Poutine ak Biden rafetlu nañu ko di déggoo gi mujj am ci ginnaaw ngànnaay yu am doole yi ñeel nucléaire sa Amérique bi ba muy waxtaan ak naataangoom Sarisi la ko xamle ne perte Ukraine ak lu ko yitteel la ak cong yi jaar ci lënd gi waaye itam Moscou mi dugal loxoom ci jongante yi ak Nawalny mi ñu jàpp te nekk ci kujje gi kon sëñ Fallou li fi nekkoon xibaar yi biti réew yi noo ngi sant mboolem ñuy doon teewlu di leen jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf soxna Ndey Awa Diop bu ko defee nga xajal Serigne Laaji Fall mu yegg si ginnaaw bàkk wi nu jàll ci xibaari tàggat yaram yi. jërëjëf sëñ Laaji Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama waa ji na moon naa la loolu nag noo def ba yaa ngi ci jàmm. waaw Mamadou maa ngi lay fay maa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax yow nag maa la raw nag yitte yi. waaw góor sëñ Laaji Fall wéyalal xibaar yi tàggat yaram yi tey lan moo ci gën a fés lan nga nu ci indil. xibaaru tàggat yaram yi kon dañu koy doore ca Angleterre ca Chelsea gi nga xam ne dàq nañ ci fan yi nu génn ki leen daan tàggat di Frank Lampard ginnaaw ba mu amee ay njuréef yu baaxul. ñoom nag tooguñu lu yàgg ngir am ku ko wuutu ndax tabb nañ kii di Thomas Tuchel di ab saa Allemagne moom Tuchel nag ba mu yegsee bokk na ca la mu jëkk xamle mooy Edouard Mendy mooy wéy di nekk jàppkat bi jëkk ca Bargoga dañuy des ca Angleterre ba léegi ak dàqu Frank Lampard gi ndax tax na ku mel ni Pep Guardiola jël kàddoom di sàkku ci ñi moom bari ñu am tuuti yërmande ci ñiy tàggat bari ginnaaw loola nag ma ngay dalal jàmm Thomas Tuchel mi tàggatkat bu yees boobu Chelsea tey xamle ni ku xarañ la ci li muy def bu nu jógee foofu dañuy dem ca Italie wax ci jongante bi doon am bërki démb ci diggante ñaari bari Milan yi jongante boobu nag tàngoon na jër waaye gone Antonio Conte ñoo mujj am ndam 2-1 ci kaw waa Milan AC tàngooru jongante booba sax tax na ba kuppekat ya doon xuloo te ñu ràññee woon ca lool Zlatan Ibrahimovic ak Romelu Lukaku loolu it tax na ba kii di Zlatan Ibrahimovic kat dañu ko mujj xonq ba mujjut yeggale jongante ba ca Espagne moom la ñuy dem wax ci biiri Gerard Piqué mi nga xam ni boo muy wut dana fàddu jongante yi waa daan yay am ca diggante baram gii di Barça ak Paris Saint-Germain ca fukki fan ak juróom-benn février yooyu dëpp yay am tamit ca fukki fani mars
njort nañu ni du ko mën a teewe. ñu jógee ci loolu dañuy wax ci biiri jënd jaay ak abalem coupekat Mbaye Diagne moom boo mooy tuut balaa yàgg dana jóge ca Turquie dem ca Angleterre ndax ak déggoo dox na ci diggante baram gii di Galatasaray ak West Bromwich si di li Sky Sport xamle. Lucien Favre mi daan tàggat waa Dortmund te ñu dàq ko moom fi mu ne nii moo nekk yitte waa Marseille. Hans Flick mi tàggat waa Bayern de Munich boo mooy wut moom it dana fa jóge ci atum coupe mi bu jeexee ngir ñàkk a déggoo ak borom Barga. waa Inter de Milan xamle lañ ni Christian Eriksen mi ñu doon ruumandaat naan boo mooy wut dana fa jóge du fa jóge dana fa des ba atum coupe mi jeex. waa Barcelone moom li ñu xamle mooy kii di Samuel Umtiti kat moom bëggatuñu ko kon nag danañ fexe nu ñu tàqalikook moom. waa Barcelone ba léegi noo ngi xool nu ñuy def ba jot ci Marcos Alonso di coupe katub waa Chelsea ngir man koo wuutale ak Signor Firpo. kon suñu jeexalee ci loolu dañuy tëje xibaari tàggat yaram yi Sëñ Fallou Sylla ak làmb ji. Modou Lo nag ci dajeem ak Ama Baldé moom ma ngay dalal xeli farandoom di leen xamal ni dajeeg Modou Lo rek moo tee mu jël mbaxanam waa daan mi nga xam ni mi ngi ci moom andil leen ko. kon daal Sëñ Fallou Sylla lii moo nekkoon xibaari tàggat yaram yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewlu gi di sant ni ñuy topp ñëpp ci saabal te di leen jox dig daje ba beneen yoon dem son na yàlla. jërëjëf Serigne Laaji Fall sëñ Jaxate bëgg mburu ayca nu jàll ci li ci des. jërëjëf ponk bi mujj ci xibaar yi la ñuy tàbbi di ci ànd ak sunu jëwriñ sëñ Jili muy na xel yi sëñ Jili asalaamualeykum noo ngi lay nuyu bu baax te di la nemmiku lan nga nu indil tey. waaleykum salaam Cheikh Mouhamadou Fadel Sylla noo ngi lay fay nuyoo bu baax te di la nuyu di rafetlu aajaru xibaar yi ci yaatal di nuyu waa saabal gépp ak képp kuy topp saabal di fa jëlee ay xibaar ci saabal.com di nuyu ñuy topp seen bopp wi di na xel yi di ñëw ci bis bi léebu ba ca topp cax boo ko defee noo ngi jéggulu ñëpp ci ñaari fan yi nga xamante ne dañoo xawoon a tab ja nekkoon ci yeneen bu ko defee bàyyi woon nañ fa aw cax te muy ñaari turi dëkk yi nga xamante benn bi sàcc da koo bëgg lool benn bi mu bañ ko lool bi mu bëgg lool mooy raw am na ku ko fi càqi waaye bi ci des la càqiwut mooy caw leen mooy bi mu bëggut a dégg bu ko defee ñoo ngi sant ko gërëm ñi yiy yàbbeeka njañ sa ñëpp ci seen bopp wii di na xel yi jërë ngeen jëf bu ko defee nu ñëw ci seen léebu tey wii wolof day wax ci waxiinu léebu ne bari dugub fekke déwé na ko gën ana lan la wax di wundu ana lan nga ci dégge ay ca bokk namm xel na xel yi jërë ngeen jëf. bari dugub fekke déwé na ko gën ay ca sama gaay yi kon na xel yi loolu mooy tëj ëttu xibaar bi ñu leen di jaajëfal ci teewlu gi tey jaajëfalit ñu doon teewlu ca rajo Jàmmoo FM ca nootu guy jama di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen jàmm nag des koy suuxat jërë ngeen jëf.